takkandéru jumaa ji. Jumaa ji amul takkandéer. Ban boo ko sànqoon fee la nga di takkandéeram. Wallaay barke nga xam ne sëñ Touba bokku ci. Ay na ay. Takkandéer du am takkandéer jëmm ji moom. Takkandéer bu leen fi indi jëmm ji amal xayma yu ko ne. Xanaa xamoon ni gis nga ni ni jigéen ñi nekk ngeen fi ak ceeb di yeb bi. Xam nga bu takkusaan jotee da ngay gis ni yeb bi yamal xayam sëñ Touba day yeb bi. Doo gis mbir yi bi ñu ci baax yaay. Doo rom oto ñi bi ñu ci baax yaay. Bu yamal xayamee ba yàlla teew yonent bi teew sëriñ Touba teew ñam ko seqal teew yàlla bakk ñetti junni at ne su jaajatun su jaajaat kaane kaw ka buur dir yi ñetti junni at ana taxaw ne ana kuy góor kenn du yëngu suñ nee gees bu ne ana baax yaay sëñ Touba bu joxoñee maam jaara kenn ku noo nëbbu yaayam. ak maam siyaara akit. su boobaa yonent bi day sëdd yàlla na ko yaay waay duñu xaar def fi que tey moo taxoon a bind la waxal loo wax ma def. sëñ Touba nee na may dox diggante yàlla ak yonent bi joxkat bi ko ne ko maa la waxoon antel karim am na la xëddiim dexaral uddiima fii que sanaa yi. sëñ Touba nee na bu boobaa suñ nee kenn ku ne na mën a rakkam su ma yëkkatee maam Thierno di ak maam Cheikh Anta kenn ku ne na bu rakkam. wallaay barke maam Cheikh kenn du sëñ ak nga wax kenn du sëñ Touba kenn du sëñ Touba. sëñ Touba dinaa la xamal lenn sëñ Touba fi mu toll. moo am ñaari sët yi bokk benn ndey. ñoo bokk ndey de. ñaari sët. te kenn ku ne suñu siñu taxaw. sa penc mu bàyyi fay xale. te ñoo bokk ndey. muy sëñ Moustar Mbacke sëñ Cheikh Dia Rahmane ñoo bokk benn ndey. xoolal seen waajur bu jigéen sëñ Modou Moustapha ko yoroon am ak moom ñetti doom ñaar ñu góor benn bu jigéen sëñ Modou Moustapha lakk ko Serigne Fallou jël ko jox ko Seigneur Doxal borom bér bi Seigneur Doxal borom bér bi moom it am ak moom ñetti doom ñaar ñu góor benn jigéen. kii ngi toog daal Rahman kii ngi toog daal Koudos loolu sëñ Touba rek a commandé. sëñ Touba rek a commandé. ay la ay la la. sëñ Touba dene sëñ Touba dene ñett yii jarut ñett yii. tayal jarut ñàkk. déedéet. ba neex jarut gàcc àdduna jarut alaxira. wallaay wax nga. mu dellu wax ne ñett a ngi nii. fukk yu mot a gaawee ak yu mot a bëri ak yu mot a yéexi. nee na fukk yu mot a gaawee. gaaw a julli waxtu. gaaw a xamal gone alxuraan. gaaw a teralub jullit. gaaw a nangu dëgg. gaaw a tuub bakkaar. gaaw a fay gan gu nuyoo. wallaay gaaw a seyloo jigéen jot a toll. gaaw a fay bor ci banque amee. gaaw a noppi ci kuloo. gaaw a denc ku faatu. nee na fukk yu mot a bëri. bari tuub bakkaar. bari fan sant yàlla. bari wax ju yiw. bari jëf yiw. bari di tudd yàlla. bari di siyaare sang si. bari di noppi ci wax ji amu tuyaaba. bari di weexal mbind. bari teraa ngay gan. bari sàkk sara. lu wér kenn nga wax. lu kenn mënut a nee na fukk yu mot a yéexee nag fajaru ngay fayee ko bor na nga ko yéexee. ndax xamoo kooku nu mu fanaanoo. fase sab soxna na nga ko yéexee. kalaa ne jullit na nga ko yéexee. kalaa ne sa mbokk na nga ko yéexee. neenal kuy laajte nga yor ko na nga ko yéexee. wetti wu ñam te gis koo ko jox na nga ko yéexee. duma soxna sa jàmbur na nga ko yéexee. dugg ci wax ju la boole wut na nga ko yéexee. téye soxna sa jàmbur na nga ko yéexee. fan fi jàmbur amoo ci ndigal na nga ko yéexee. wallaay wax nga sëñ Fallou. juróom-ñaari sëñ Fallou yi mooy semaine bi. waaw xoolal. ajjuma. gaaw. dibeer. altine. talaata. àllarba. alxames. benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar. sëñ Fallou mooy ajjuma gaaw dibeer altine talaata àllarba alxames benn ñaar ñett ñeent juróom muy juróomi soorool yi. waxtu yàlla yi ñaata la. juróom la wax. ah waaw juróom. soorool yi sëñ Touba yi. juróom. xalifaam yi. juróom. suñ Modou Moustapha mooy fajal. suñ Fallou mooy Abdou suñ Fallou mooy Tisbar. suñ Abdou Khadir suñ Abdou Lag mooy Takusan. suñ Abdou Khadir mooy Timis Serigne Sali mooy Gueye. moo tax suñ Abdou Khadir yàggul ci jël bi fukki weer ak benn Mouhtar Timis daa yàggul. Serigne Sali nag mooy Gueye fii ba fajal mun ngaa julli Timis. laay la ay jël. jaaraama waay xam nga. moo tax suñ Touba dene. dana woon njaareen. bëgg gi ma bëggoon rasul laay salaam alay salaam mu ngi suñ Modou Moustapha. wallaay jiboo gi ma jiboo nag yàlla ba lu ma ko ñaan may ma ko mu ngi Serigne Fallou. wallaay alxuraan.